asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi nuyu lu bari di leen ziar vidéo bi nag xam naa am nañ vidéo yu bari yuñ def ci patenti supérieure yi ci ak ci yee waaye bii moom danañ ko ubbi ci YouTube bi ku neex nga seetaan ko ku bëgg nag suñu vidéo complet nañu contacter ci suñu numéro bi nga xam ne moom lay affiché ci suuf 389 05 28 744 ñu war a def comme ni ñu koy defee sempre vidéo quiz vidéo boo xam ni demande verre yi la ñuy tontu expliquer ko bu ko defee yow booy def quiz boo gisee bu safaanu ak li ñu expliquer nga def falso lu simple la laaj yëpp 3000 et quelque la boo jàppee verre yi falso bi ñëw du la sonal leçon bi nag capitolo bi 6 la muy precauzioni da adottare in caso di rimozione e sostituzione delle ruote matuwaay yi nga war a jël taxawaay ba nga war a am bu fekkente ne da ngay def rimozione mooy da ngay dindi wala ngay def sostitution da ngay changer pneu bu toj wala bu bënn nga war a def nga war a comporter yow capitolo bu gàtt la bu par rapport ak suñu yeneen capitolo yi laaj bu njëkk bi dafa wax ne per effettuare il cambio ruota di un autocarro pour nga mën a remplacer pneu autocarro è opportuno fermarsi in un luogo sicuro mu ne day baax nga taxaw ci bërëb boo xam ne bërëb bu wóor la bañ ko def n'importe où mais bërëb bu wóor nga koy defee comunque fuori dalla carreggiata li gën nag mooy ak lu mën a xew nga defe ko fuori carreggiata moo gën beneen bi dafa wax ne il cambio di una ruota di un autocarro o di un autobus mu ne bu fekkee da ngay changer pneu autocarro wala pullman autobus qualora il veicolo ingombri anche solo parzialmente la carreggiata bu fekkente ne véhicule bi dafa ingombrare maanaam dafa occupé anche parzialmente maanaam occupé complètement mais genn wàll carreggiata bi la occupé parzialmente mu ne deve essere segnalato ai veicoli che sopraggiungono con segnale mobile di pericolo mu ne da nga war a signaler si véhicule boobu ngi changé pneu ak triangle bi waaw bu fekkee dafa nekk ci kaw tali bi même bu baaree wu tali bi sax moo am lu mu baaree ci tali bi rek yow da nga war a monter signal bi ci ginnaaw prima di effettuare il cambio bala nga def cambio bi bala nga remplacer pour kii bi def cambio bi di una ruota pneu bala nga remplacer pneu su un mezzo pesante ci mezzo maanaam véhicule bu pesante bu diis ak camion wala mel noonu inserire il freno di stazionamento mu ne da nga war a xëcc frein à main bi et applicare i cunei après nga jël li ñuy wax cunei mooy ni bloqué pneu yi ba du avancer du arrière alle alte ruote per evitare spostamenti incidentali del veicolo nga jël cunei def ko ci pneu yi pour véhicule bañ a déplacer wu accidentellement xam nga sécurité la rek ginnaaw ba nga xëccee frein à main bi déjà loolu sécurité la après nga jël cunei def ko ci suuf day tax mu gën a am sécurité il cambio di una ruota change ab pneu di un autocarro wala autobus pullman deve essere effettuato se possibile mu ne da ko war a def bu fekkee mën naa nekk su una strada piana nga defee ko ci strada boo xam ne dafa tàlli ba bañ a nekk fu montagne wala fu pente wala fu ba def ay kàmbag yooyu foo xam ne dafa normal bu piano léegi mu ñëw ci i martinetti mooy këyit gi nga xam ne moom ngay tooje oto bi booy changer pneu yi mu ne i martinetti idraulici in dotazione per la sostituzione di una ruota cric hydraulique yi nga xam ni danga koy utiliser pour changer ab pneu ci mezzo pesante ci véhicule bu diis possono sollevare fino a 20 tonnellate mu ne ñoom am nañ kattanu yëkkati tóoj ba 20 tonnes waaw camion boo xam ni ba 20 tonnes pesé na ko am massam moom martinetti idraulici mën na ko yëkkati mën na ko tóoj waaw tóoj moo yëkkati con il martinetto idraulico in dotazione per la sostituzione di una ruota è possibile sollevare un autocarro mu ne martinetto boobu tamit boo ko amee mën ngaa tóoj ab autocarro anche se a pieno carico même bu fekkee dafa sëf dafa carico ba fees mën ko yëkkati il martinetto idraulico va posizionato vicino alla ruota da sostituire mu ne martinetto boobu nag yaa ngi koy positionné yaa ngi koy installé yaa ngi koy teg ci wetu pneu bi nga xamante ni moom nga war a sostituire moom nga war a remplacer ed è necessario farlo appoggiare al telaio te pare nag li gën mooy fi nga koy fi nga koy monter na nekk foo xam ne telaio ba fa nekk mooy châssis bi pas n'importe où mais fu telaio bi nekk nga war a def per corretto sollevamento del veicolo pour mën a tóoj véhicule mën ko yëkkati boo ko deful ci telaio boo bësee martinetto bi oto bi ci mooy nor waaw day yàq da koy déformer ci telaio bi nga ko war a dugal
quando abbassiamo il martinetto jamono ji nga xam ne yaa ngi wàccee nag ba nga yëkkatee ba def li nga def nga war ko wàccee moom martinetto idraulico agendo sulla leva di scarico nga xam ne boo koy wàccee levier bi nga xam ne ci ngay décharger air bi wala liquide bi non dobbiamo farlo mentre siamo ancora sotto il veicolo mu ne fii ak yaa ngi ci ron oto bi waroo ko def da nga war a bàyyi ba génn complètement soo ko def per evitare di essere schiacciati dallo stesso pour bañ oto bi tànc la véhicule bi daal di wàcc sa kaw loolu ku ne war na ko moytu. C'est possible quando si solleva il veicolo bu fekkente mën naa nekk jamono ji nga xam yaa ngi yëkkati véhicule bi per cambiare una ruota pour changer a pneu è consigliabile mettere una tavoletta di legno sotto il martinetto mu ne dañ laa digal nga jël benn tavoletta benn dénk def ko ci ron martinetto ron cric bi bu ko teg ci suuf directement mais nga jël benn dénk boo xam ne moom mooy tege cric bi tege ci kawam après cric bi yëkkati oto bi per evitare che per il peso si affossi nel terreno pour bañ moom mu suulu moom cric bi xam nga daa war a yëkkati camion bi camion bi diisee mën naa gas suuf si dugg ci biir kon doo yëkkati dara après prima di sollevare il veicolo bala ngaa yëkkati véhicule bala nga ko tuuj per la sostituzione di una ruota pour changer a pneu è opportuno avere a portata di mano la ruota di scorta mu ne da nga war a nag yor pneu de secours bi ne la jege e gli attrezzi necessari ak équipement yi nga soxla maanaam bul tëj oto bi soo ko dem wuti yooyu yëpp mais da nga ko war a am ba pare mu jege la nga soog ko def affinché il veicolo resti sollevato per il minor tempo possible bu ko defee yëkkati bi nga yëkkati oto bi tëj bi nga koy tëj bañ a yàgg minor tempo possible ñu gën a gaawee rek moo gën parce que dafa diis nee na prima di sollevare il veicolo bala ngaa tëj véhicule bi per la sostituzione di una ruota pour changer a pneu allentare i dadi mu ne da nga war a yolomal boulon yi da nga war a yolomal allenare yolomal i dadi boulon yi se necessario aiutandosi con una leva bu fekkee mën naa nekk bu ko jaree nga wut ab levier pour mu jàppale la waaw ginnaaw ba nga defee clé bi bu fekkee dafa dëgër boo jëlee ab levier rox ko ci daal di koy bës day may doole moo tax mu ne aiutandosi con una leva prima di sollevare il veicolo bala ngaa tëj véhicule bi per la sostituzione di una ruota pour changer a pneu assicurarsi di avere tutto la corrente per effettuare l'operazione mu ne da nga war a xool bu wóolu ni lépp loo soxla pour def opération boobu muy substitution bi am nga ko soog ko def maanaam la ñuy bañ mooy nga tóoj ko pare dem di wuti comme fii da ngay gis camion si koy def mais c'est pas bon loolu baaxul da nga war a am lépp soog a def opération bi una volta montata la ruota di scorta ginnaaw ba nga demee ba monter pneu secours ba pare nag su un autocarro ci autocarro wala pullman autobus dopo pochi chilometri ginnaaw boo dawaatee tuuti kilomètre di percorrenza boo dawaatee tuuti kilomètre è necessario serrare nuovamente i dadi mu ne da nga war a taxawal nag serré dadi boulon yi encore per essere sicuri del fissaggio pour xool ndax fixé na bu baax a baax quando si cambia una ruota bu fekkee da ngay changer ab pneu è necessario serrare i dadi con sequenza mu ne da nga day baax boulon yi dadi mooy boulon yi nga koy serré ak sequenza ak croce maanaam poco alla volta bul ñëw rek serré ko benn yoon déedéet da ngay serré ndànk serré wa ndànk waaw da ngay bës di bës bu mu serré mais doo ñëw rek benn yoon kii sequenza mooy loolu ndànk poco alla volta per far sì che la ruota si avvicini correttamente al morso bu ko defee nag loolu da lay permettre pneu bi jege fi nga xam ne fa la war a dugg waaw mais expliqué mu gën a leer xam nga pneu boo ko dugalee boulon day am ay boulon yu bari ay boulon yu bari 4 5 boulon yu bari daal yoo xam ne dañu ko war a serré léegi nag doo ñëw rek serré benn bi rek mu egg bi rek da ngay serré bii tuuti serré benn bi tuuti daal di ñëwaat def giro bi nan koy jàppoo ba lépp serré waaw moo tax mu ne poco alla volta bu ko defee muy avancer ndànk di dugg ba gën a dugg ci biir fi nga xam ne fa la war a dugg quando si sostituisce la ruota di un asse gemellato bu fekkee da ngay remplacer nag pneu asse gemellato mooy camion yi nga xam ne dañuy am ñaari pneu yu taxaloo loolu mooy asse gemellato occorre assicurarsi di riposizionare il distanziale se presente mu ne boo paree nag boo koy def li ñuy wax distanziale te mu nekk ci diggante pneu yi nga fexe ba teg ko ci position bi mu war a nekk fekkee am na ko nga def ko quando si sostituisce la ruota di un asse gemellato bu fekkee da ngay remplacer pneu asse gemellato occorre assicurarsi che le due ruote non sfreghino tra di loro mu ne da nga war a xool bu wóor ni ñaari pneu yi duñ laalante di sfregare mooy ñuy dem bay xoosante seen biir ci seen diggante durante la marcia jamono ji nga xam yaa ngi dawal
per evitare pericolosi surriscaldamenti pour bañ mu tàng ndax ñaari gomme yi tax yi ñuy frottante mën naa tàng mën naa indi yeneen problème. waaw jërëjëf mbokk yi lii la woon capitule C moom ay demande am bari léegi nag képp ku seetaan vidéo bi mën nga ko commenter aimer wax ci sa xalaat incha allah jërëjëf.